Yerwa gue jabaruan ke kejadana Yerwa gue jabaruan ke kejadana Kemudian kita berhubungi untuk seluruh keindahan komisi atau agar golbat atau TV ini jam si sesuatu yang kami nendam dan yang pertandaan ke Duma bah koordinir ini Coupe d'Afrique des Nations yang kami nendam Lyon yang wajan si football man do nak ndax lolou du indi galancor ak mbir yi nga xamné ciatu ba légui amul ni combat vers une saison blanche lolou nako gissé wa d'accord ma ngi len di nuyu limba lacc moy li jëm ci saison bi a mi parcours parce que jéxagul ñi ngi ci digg saison bi bo digg saison bi nak buñ koy wax xew mois d'avril japp mais dafa am loma lacc légui ci événement yi nga xamné moy xew événement yi xew nak koor gi mom day jël mois bi yépp mais coupe d'afrique bi amna bisu muy jël bisu mudul jël bon bu sénégal footballul té amul ben enjeu bi mën nañu teug kon wér ak genn wala xéena moy dem ci lolu bon indil mbeur choono année blanche mbala yoyu mbeur yi année blanche ñoko créer sen bop parce que kuy laacc lo mënu tojot mbala li ngay laacc nit ki digënté biñ ko bëgg amé mënu lako fay mais da ngay di xol lu raisonnable ngeen tek ko ci table bi pour mën de bëre deux ou trois fois ci année bi mais boudé temps bi mom yag nañu dab année bu jot bu koor amul ndangam day am koor mom chaque année day ñew té ñaari sax day nek ci biir digu lamb loolu mom mis nañ ko mais quand tane que répercuté wul ci année blanche mbeur mbeur ñoo wara xolaat sen cachet yi par rapport au promoteur yi leen mëna teug ñu laacc ko raisonnable mën di bëre ko ci men mo men ci men ay champion yi mo ci men gribo do gis ñu ko mo bari ñom am am balté ñom ñep tamit lolu est ce que tamit nekul phénomène bu ñu jotta gis légui ci ndam moy xarité wu mbeuri yi ñi 100% ñi nga xam ni nek ci ginaaw mbeuri di imité mbeuri nek ci xarité lolu est ce que bokul ci li ya xam ndam phénomène xarité bi amna lu mu ci jouer mais jouer wu ci lu bari 100% yoy ñuy def defna fañ koy defé xeyna ñaare duñu mëna bëré ndax bénn ko ñuy dox seen digënté ay xarit yu andal woon ñi dem écrit bi ñi dem écrit bi bon lima ci mëna japp dal moy pour ñu ñak mëna bëré moy lima la wax affaire lu dafa guddu ci ménager yi la commencé parce que légui lamb yi ménager yi doxatuñ ko ménager mo daan ñeu proposer mbeureum ménager bay proposer mbeureum ñu waxtaan ba paré mbeureum yi do ko yek mbir mi dem na ba légui mbeur yi ñoy yëgal ménager yi mbeur mi aussi dafa dem ba ci bir moy tan ñi mi beurel lolu nak ah pour ñu am combat yu bari day jafé loloy problème bi ba paré nak di laaj cachet yo xamné ko tay kula néwon jaayel billet nga fayé ko do ko am attention parce que ñi ngi ma tuddal ay gri bordeaux ki ko soro ak yoyu seen ñak beuré ci ñom lay doon parce que tamit bu féké dañuy laaj yenn cachet yi da ngay waru bu fekke tamit pour gri bordeaux am adversaire bi tamoul gri bordeaux te gri bordeaux ki la tam tamit day ya problème la baji dafa lej te mi ngi lejje ci mbeuri ñu bis tamit comme bu ñëkko ci mel robert diouf ak moussa diamé dem dan and nek xarit mais téwul lamb bu joté dañuy seul bari ba légui gis na tay am na yeen amateur yu ci ñuy waxtaan fu nek ci mel ni papa so ak cité mais ñu né xaritou ñaari gaay ñi ñu ngi naan ah fi mbokk leen wala yoy yépp loolu moko gisé mais combat bu mëna nek la cité war na bëré papa so ku bëré guuy gi bëré satias war nga mëna bëré papa so attention parce que wax ji du fofu entre bu dé cité la nga may laaj ak papa so du xaritou du mbokk bokk ñu dara gisuma sax ñuy and kon fofu problème waxale lu ñu bëré bi ci dess moy gis nga lamb ji xam nga sank neena la amna lo xamne ci mbeur yi la 80% ci mbeur yi la li ci dess ci ménager yi la li ci dess ci sen écurie yi la niñu organiser wu ba meuna organiser xalé yi fexé xalé yi am compétition ñu meuna bëré nangam jaay xalé yi ñu tolok nak ñu am ay promoteur yu ko meuna teug parce que tamit bu fekke téméré mbeur fi ne ci juro ci fukki promoteur attention té fukki promoteur yoy boy xol ñaar ñoo ci am alal gi ñu yo xamné ji wor nga né mën nga ci tek bëtt mbala mën nga xamné ñi buñu tegg duñu am jafé juroom ñaar yépp dañuy tortolan ba nga dégg sax légui promoteur yi dem ci télé yi di attaquer parrain yi parrain bu ñëwul nga attaquer ko xass ko waaw
lolou lan la sponsor yi daan ñew sponsor yi wañeku waaw legi jëmuñu xol lutax étude de faisabilité pour faire revenir les sponsors mo gën parrain bi mom da ngay fekk ben ngañjaay nga ne ko yolo ci drapeau même bu waxe ak yow te indi wul la mo wara indi xeyna da la baña gantul mala yu mel non bala tané ko sa tané le la nga defane nit la tan sax tané wula tané wula légui bu féké teug lamb yang ko wër ci tuddé ko nit pour nga man ci am xaliss kon ñepp mën nañ nek promoteur nañ waxanté deug promoteur yima fi daan gis dañ daan am carnet d'adresse bu fiable dañ daan doon ay nit ñu xam ba paré am ay relation yu deugër ak ay commerçant ak ay industriel et tout ça mëna la rebon terre ay Alhadji Bassirou Diadj jëm ci souf ñu Alhadji Ahmed Diène jëm ci souf bay mbor ñing jëm ci souf promoteur yoyu nga xamne ño fi nekkon ñom maître Boubacar Seck notaire ñoñu ñu rante glamb yi parce que ñu dañu amone pexé am ay relation am nangam légui da ngay xol ben amateur bu tok ba ci yag rek man légui damaay tok ci gis ben amateur ñu xey rek ñu né promoteur la bari na lolu nak est-ce que da fa bëgg teug lamb rek pour teug lamb est ce que da fa am moyen pour teug lamb té boy xol ñu ci bari vraiment boy xol dañuy débrouiller rek bien vrai que nak contane nañu ñu leen sante parce que budul won ñom mu gëna ñaw waye nak na leen bari dimbali di leen laaj cachet yu raisonnable Ibomar Diop amna lo xamné jaadu wu fa et Ibomar Diop ku fa yobbu ay mbeur di leen fay ku ne 20 millions ya nga xaru stadio bi dañu xat deug essa bi munu ko genné promoteur bi nga yak sponsor bi nga yakar amul nañu dimbalenté sen bir bi ci dess wax nga Robert Sank ak Moussa Diambe lu yag bari nañu ay mbokk lañu mais popu dafa fekk ñu amone ay promoteur businessman gis nga amna promoteur yo xamné ça fait 40 ans ci ginnaw buñ fi nekkon li du am ndax ñom dañ dañ jaxé mbari ñu bari Robert ak Moussa Diam histoire demone na ba ci Senghor dafa mu ci Senghor xeyna sax ne combat bu fi am ndax ay mbokk lañu ay serreur lañu mais promoteur ba taxaw ci rek def ci lamu ci wara def fexé ba taxawal combat bi lamb événement la bo mënul créer événement bo mënul lamb ju am événement mënu am xaliss tay ku fexé won tay ba boy ñak amabal di béré fexé ba guuy gi béré balagay promoteur yi mënuñu ko mënuñu ko té lolo jër bi mais lolo jër bi le quartier c'est pas quartier lolo est derby daf lay ñaari ponkol yu nekk ci gox té kenn waru nekk champion ñaari champion mënuñu nekk ci gox tay ku ko mënon la wax waxuma internauti da waxuma né dafa wara taxaw dama né lolu lèr la leen wax ko kam manone mbala bu fekkone promoteur ya ca jamono wallahi taxawal nañ ko Robert Moussa Diamengi ñoo daan and xey suba tassaro promoteur ñew bolé len ñu bari fi Robert daan ko amna fi yoy yep amna fi dama lay joxati un exemple Robert de ak Boy Nia ñoo daan and mais sen combat fi il fallait voir ce combat là yoy promoteur dafa amone ño xamné dañu xamone lamb ji drainer personne nit ñi genn def ci xaaliss sponsor def ci xaaliss yoy tamit bon yoy amatul mais vraiment ma ngi féliciter promoteur yi fi né ndax ni ma gis né li ñi daj pour teug combat met té bu dul won ñom waxuma la mbeur yu mak yi dé mais mbeur yu ndaw yi kenn du ci am dara lolu di nga entraîner ba dé toto bari kon nak vraiment li ma laaj lolu laaj yi ma retonte pour le moment alors mon père dimanche bi 28 avril ñu wara combat bu mëna am pour une première fois à l'arène nationale. Ñaari mbeur ñaari champion diko bari ci digënté Gardon Mossé ak Moussa Ndoye bi yara ñepp xam na Moussa Ndoye bi yara muy jugé ci victoire bi digënté mo Club Rose té leen muy jugé ci ab dafet digënté mo ak Boy Nia ki di Gardon Mossé bu nekk équipe do do rat mo do laaj nak nga gisé combat bi malheureusement délocaliser nañ ko Ibomar Diop luma naxari luma metti luma metti waye nak comme promoteur be ko beugé non dañ ko ci fekki combat bu am solo la combat bu bax la ci ñom bokku ñu ay style ki dafa agressif muy Moussa Ndoye il est très agressif dafa agressif ba paré nak yegna dolem ba paré nak jogé ci combat bo xamné victoire bu médiocre la
bi ngay wax légui c'était médiocre Lacrosse warul won bouger sax mettre warul won sax permettre Lacrosse di daw di reculer ba genn ba meuna ba ñu mën ko disqualifier dedet mu nekk tamit financier bu baax ci victoire non mi ngi joggé ci tonnerre xex ak mom demb job xex ak bub xex bu metti danko avant lolu mok aline sey numéro 2 xam nga Moussa Ndoye dafa commencé jël ben ascendance bu am solo ci combat bu metti ba ci stade du gazon ba mok digënté mak aline sey numéro 2 combat bu metti ñom ñaar mu mujjé ko dan ñu ñoo jox ko tonnerre demb job gis nga ni mu ko def repetel ko xex ak mom door ko ba mu daw mu dakk ko indi ko dan ko ñu jox ko gargam bossé nak mu wara confirmer pour Dial gargam bossé aussi néna len no libérer bopam qualité yi ne ci mom nako dako tawal boy carte atu yi nga am dang koy tek asiek yoyu moy xex ba ak beure ba nako woné ci combat bi lañ koy nawé ci lañ koy xébé ah oui parce qu'il il a tout d'un lutteur bokon bossé gargam bossé du ndama gargam bossé newul dolé gargam bossé ñakul mëna beure man dama koy top nawet ki mbapat ba fi man ci mbeur yi ma jele ci mbapat la bok mbeur yo xamne ci mbapat la len topé man mbeur bo legui la salay miné mbeur ci arène rek mais mbeur ken daw ko miné ci arène mbeur ñu ko daan miné ci mbapat di and ak mom bu mu dugg arène ba nga mbossé ci xalé yi ma miné Assane Diouf la bok kon jot na mu wone bopam limu raté ci boy ñaaw su ko raté fi bu ko yebo séti lenen teet té fi lay béré magam dafa baye lamb mu wor ko wutu deuxièmement waaw parcelle assainie dañu nek ci ay situation mo do doxul mom mo wara confirmer waye nak mi ngi dajé ko xamné dula may nada luy xalé nan dula may yoda lo koy dula may dara Moussa Ndoye du may dara mom xamul li nga yor limu yor la xam te mom la lay tek ku mel nonu nak lo boy xex ak mom no doon deug boy beurek mom no doon deug way la combat la bo xamni ci ñom ñaar 50-50 la 50% la bien vrai que Moussa Ndoye ngi jukk ci victoire mais la dafa gargam bossé attention dafa am lu mu def ci lamb nak ba exfi no ñom ñaar 50-50 la ci combat bi 50-50 la 50-50 la xam nga da jël bi mu jël ci boy ñaan man nga ne jël la né nak doko ci blamé xeyna rectifier nako té bu ko rectifier du nexatan dang koy may circonstance côté bobu c'est à dire nak Moussa Ndoye mo gëna dal xel actuellement mo gëna dal xel ndax mo dafa joggé ci ascendance té it dynamique de victoire lu joggé ki nak day douté wat ci bu daan waté waaw lolou nak bu koy bo tek ko ci ginaaw te doxal ay atom kimi beurel du maye dara muy Moussa Ndoye merci mbok yi ñu ngi dox di dajé ci combat bobu dimanche le 28 avril on présentant le mujj di len gëreum di len sante di internet yi aussi leg leg ñu def ay que ñu bëgg leen ni bëggal ñaare mais li ëpp sax ñaar ni xam nga dañuy tok seen ruxu rek di def seen commentaire yo xamne téguñu ci dara buñ koy def ñun dañu bëgg ñuy xam ñom waye nak bu fekké né ñaaré bo défé bo waxé li né sa xel ñom ñu saga la xass la xass ko xamné bo dajé won ak mom bu la xolé nga sëgg wala bo dajé won ak mom bu gën ñoko ñaari loxo li ñi def nañu bayyi loolu nit ki bu waxé dara té nga upp ko ci xam xam mën nga ko rectifier ci xam xam ne ko li nga wax dedet li la ak li momit bu ko bu lire commentaire yi dina ci rectifier wu sagadu galaj khas nit ko xamne xamoko du galaj dañ waxante deug buñuy and dañuy beugalante bes buñu noppé do fi len commenter internet yi ñu buñu noppé do fi len commenter parce que buñu waxatul dañu commenter kon nañu and rek ci ñek ci teranga ci sutura ak tamit fonkonté ñun buñuy wax yena tax waye bu dé buñu waxé gën saga bala lima wax intérêt neexu la rek nga wax ñaw mais attendu nonu du nonu nit bu la waxé lo xamné ya ko paxel dang koy tontu ndax bu rectifier wu ci waye do ko saga mbax xass ko parce que waxlok yow yer wa ko jabar won nga jadana yer wa ko